xam maami yonent bi dafa am solo. xanaa gisoo fichier bi. moom laay seet parce que nag man damaa bokk ci ñi ko këruwul. waaw bi ma koy bind dama ko doon xool pour bind ko dinaa góorgóorlu nag ba këru ko parce que nag moo jaadu nag comprendre nga c'est pas normal ma koy bañ a këru bon bref dinaa ko gisaat avant kii bi di jeex avant kii bi di jeex. Salam ses amis qui nous regardent, c'est Tarma. waa ji nga xamante ne bii moom moo bind téere pour jàngal ñu ki nga xamante ne bii mooy si yonente bi moom moo toog si plateau nii dafa baax lii challenge lii TikTok day ñëw pour waxaat ko pour gars yi TikTokaat ko parce que loolu dafa baax ñu xam maamu yonente yi ba pare jël téléphone am di défilé pour xool maamu yonente yi c'est-à-dire moom mi nga xamante ne bii sax moo ñu ko bëgg a jàngal këru ko xaw ma nag ba xam. lu mu si jublu xam da ngaa def exprès bëgg gars yi challenge loolu xaw ma xam ne en tout cas lu si mënti doon munoo ni yow da nga bëgg bind livre si ki nga xamante ne moo di prophète bi sans pour autant nga xam ñi nga xamante ne si bi ay maamam lañ ah c'est évident bu fekkee ne nga bind nga ko ci donc yow tey jii sa livre kon il va falloir tout simplement nga lire ko pour mën koo xam nee ñun ngay jàngal wax ñu ki nga xamante ne mooy prophète en plus de ça. nga wër ba sol gisoo nga ni non man daal kenn du mënta comprendre Sonko a démasqué beaucoup de personnes billaay gars yi loolu am moo concevoir quoi en fait mais yàlla baax na yàlla ñu yàlla suturaal rek waaw su kee yaaree fële borom gaz bi borom bin jaar na le noonu la loolu mooy opposition boo leen seetloo ñi nga xamante ne si biir demoon nañu ba man sax loolu damaa jaaxal ñi dem élection ñëpp ak candidat nuñ bare woon lépp ba ñooñu fu nekk xam nga dañ ni opposition bu sérieux dafa baax lu baax la parce que sama problème mooy ñoom amoon nañu ay programmes yoo xamante ne si biir c'était pour le développement du Sénégal loolu la ñu waxoon n'est-ce pas par exemple su leen faloon tey jii ñoom ñooy ñëw pour seen projet yooyu ñu mën see doxal Sénégal léegi bu fekkee seen projet yooyu am na si yoo xam ne yu baax la pourquoi pas ñu nekk ci plateau yi joxe ay propositions joxe ay suggestions mais dañuy bàyyiwaat ba élection ñëwaat ñu bëgg a ñëwaat candidat yëpp kenn ko ne di wax. par exemple am na ay partis yoo xamante si bii doo gis sax ay représentants yu nekk si télé yi ba fi dégg ngay dégg waa APR Pastef ainsi de suite daanaka mën naa wax ñoo gën a actif. donc gars yi loolu moo nekkoon vidéo bi tey en tout cas dafa weesaan vidéo yi di reetaan rek di leen sant bu baax di leen gërëm di wax que ni bu fekkee am na leneen si juum ngeen jéggal ñu ko baax te xam ni defar rek moo tax ñuy wax et on ne parle pas pour critiquer personne dañuy wax rek tout simplement pour joxe li nga xamante ne si bi mooy suñu point de vue nekkul nag li ñu wax forcément mooy nekk li nga xamante ne moom mooy dégg ou pas mais juste rek suñu xalaat bopp la. mën nañu dal nag ñuy juum des fois si bu fekkee loolu am nañu jéggal baax te waxuñu tamit pour manquer de respect kenn ñëpp leen respecté si réew mi merci beaucoup les amis bu fekkee abonné wu chaîne bi ñu ngi lay wax nga abonné pour ñu soutenir c'est votre frère Tarma jërë ngeen jëf